dafa fekk ni tey programme bi dafa xat lool depuis démb ba léegi bu nu xoolee lu nu nelaw rek matul 4 heures de temps mais jar ngeen ko ni jamono gi ñu nekk du jamono campagne électorale xëy na mën nañ ko tuddee sax jamono pré campagne daa ngeen gis ñu bëre daanu dugg seen quartier donc di dig nag mooy nga yore sa kay 200 pages kenn du la wax bindal sax dañ naan la jaxaseer rek na big bleu bi big rouge bi bare lu la neex waxal parce que président Ablaye Wade laa koy dégg muy wax naan dige ku gëm dige ku la nax yow yaa ka tey kuy dige du engagement Mansour Faye nag du dige ay engagement lay joxe fii ci Ndar li nga xam ni mooy liggéey bu mu tàmbalee ñoo ngi ciy teg suñuy bët chantier yi bëri na ci biir Ndar tali yi bëri na ci biir Ndar lamp yi leer na ci biir Ndar mbalit maa ngi dem te loolu bu amee du ma ni daj na de du ma ni aussi fépp baax na parce que ñaaña dégg naa ko mu ni lamp yi des na biir ginnaaw raay fii nii seen koñ waaye tàmbale nañu te lu nu tàmbali yéen siy gis seen bët am na ay goxaan yu bëri fii ci biir Ndar da ngay gis xale yi di football guddi gi man ba ma daan dégg oto mbalit comme waaye naa oto mbalit piip ba ma ko daan dégg xale laa Mansour Faye moo fi delloo corne oto mbalit buy wane di jaar ci tali yi di wax nit ñi pour ñu génnee seen mbalit leneen li aussi mooy ku mën ak ku mënul kenn du leen boole man lu may wax sama gars yi ñu ñëpp ñoo bokk Ndar ñu ñëpp ay doomu Ndar nanu ku nekk am nga droit ni bëgg naa ma def lii ma def lii ma def lii Ndar nag dañ koy jëlee rek comme école boo leen duggee école dafay am ay classe maanaam élèves yi fu ñuy jàngee waaye day am toujours salle des professeurs Ndar dañ ko jàppee rek comme suñu école bu récréation jotee ñëpp daanu génn ci tali bi wane sa bopp bu cloche bi sonné candidat yooyu yëpp ñuy wax ci classe yi nañuy dugg waaye Mansour Faye bu lay dugg salle des profs lay dugg parce que da leen di jàngal da leen di wan nan la ak naka la ki nga xam ni dafa def 7 ans ci tête de la mairie de Saint-Louis wane ay preuves kenn du ko jaawale ki nga xam ni day wax naan jox ma jéem loolu wóorul te ñëpp xam nañ ni commune bu ci état jàppul du dem te ñun opportunité boobu nanu am ki nga xam ni donc am na buntu bi nga xam ni da koy fëgg donc ñu jàppale ko mu indi biir Ndar ñaata yoon nañu dégg ci laminam muy wax dana def le tout ba gouvernement bi lépp li nga xam ni mi ngi koy def ci Sénégal Ndar ëppale ci parce que commune de Saint-Louis comme lu leen di wax ku koy defar mooy ki nga xam ni bu fëggee buntu état ñu tijjil ko parce que boo leen gisee lampadaire yii am ci Ndar ak Ndar nu mu tuutee nga xam ne ñun ñu ëppale Thiès sax ci lampadaire am na lu tax boo gisee assainissement bi dugg ci biir Pikine am na lu tax boo leen gisee tali yi donc di tracé fu nekk ñu koy def am na lu tax boo leen gisee ñu bugg def hôpital de niveau 4 Saint-Louis am na fu mu jógee te am na lu tax boo leen gisee ñu bugg def beneen pont à Saint-Louis am na fu ñu ko yaakaar ca état bi la boo leen gisee tamit ñuy def benn stade international à Saint-Louis pour les sportifs am na fu mu jógee ci état bi loolu bu possible parce que ki nga xam ni mooy maire de Saint-Louis dafa jege président de la République te ñun le 23 janvier incha allah du question que dañuy fal Mansour Faye kese ci mairie de Saint-Louis waaye dañu war a sargal président Macky Sall ni ko président Macky li nga defar Ndar gis nañ ko waaye nag dollil
comme ça donc mu am courage pour ni ñii damay defal ay góor nañu donc waroon naa ko mën a def ci 14 régions yi wala ma def ko ci 45 départements bi mais dama ko jël jox ko waa Ndar du lu sëkk jëf kon nag làbbali dana tax fas dana daw loolu mooy rendez-vous 23 juin yi. te yéen ñii jeunes yi yéen ñii aussi les leaders politiques de Guinaw Rail yéen les femmes de développement da ngeen ci am rôle bu ngeen ciy jouer bu baax a baax waruñu à chaque fois di retourner en arrière dañu war di avancer bu li nga xam ni gis nañ si teg nañ suñu bët dañu bëgg li nga xam ne ñu mottali ko gunge suñu maire Mansour Faye te loolu nañ leen di ñaan nañu bañ jaawale te tamit di ñaan ñi nga xam ni ñooy jàppale monsieur le maire Mansour Faye ñu bañ a naxante fii nii kenn falul kenn ku dul Mansour Faye moom la ñu bëgg a fal képp ki nga xam ni bëgg nga wane sa bopp dëgg la mën nga ko mais kenn warul wane keneen ki nga xam ni mooy maire de Saint-Louis wax bilan wax lu tax ñu war ka donc éliraat le 23 juin incha allah 23 janvier bu soobee yàlla noonu la war a demee waaye nekkuñu ci course à la montre pour wane ni man maa mën lii wala man maa mën lële l'essentiel mooy que ñun ñëpp dañu war a boole suñu doole pour ki nga xam ni moom mooy suñu mbër yeneen mbër yi bañ sax di ko jege parce que jàpp naa ne waruñu ko seen fenn comme nuñ ko doon waxee bii paa waru leen daaneel kese daf leen war a daaneel ba pare sëlëm leen comme ça wax ji jeex tàkk amul laam-laamee donc ñoo ngi leen di gërëm di leen sant waa Guinaw Rail dégg nañu doléance yi bu soobee yàlla daa ngeen ci gis seen bopp incha allah comme yeneen quartier yi ñu ci gisee seen bopp parce que président Macky Sall loolu la ñu sant donc monsieur le maire ministre Mansour Faye loolu la ñu sant ñoo ngi leen di gërëm wasalaam.